asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen di ziar di leen fàttali yéen a ngi seen vidéo tey nag plante de la semaine plante de la semaine comme ni ngeen ko xamee professeur Ousmane Ndiaye lañ ciy dalal chaque semaine muy borom Boga Bio nekk fële ca diwaanu Kër Massar yor fa cabinet di faj moo xam ne day sukkandiku ci gàncax yi am ci réew mi boo xam da nga may jafe-jafe rek numéro moo nekk ci suuf vidéo bi mun nga koo contacter pour mun ko dem seet ñuy éviter nag di ko contacter pour di ko laaj ay question ci vidéo yi ñuy def waaw nag ñi koy contacter daal moom li mu bëgg mooy mu koo xam ne dafa am mais ñi nga xam ne nag dañoo bëgg ci information ci wàllu solution yi muy joxe yu si bari def nañ ko ci vidéo yi vraiment voilà parce que sinon day da lay laaj loo xam def na ci vidéo pare nga gis ko defoon naa ko waaw mu dem mu gëstu ko boppam mooy gën a kii ku ci xool vidéo ku ci wër benn feebar bëgg xam lu ci professeur wax wala benn garab soo tapee turu garab gi wala turu feebar bi ci YouTube bi da nga ciy dolli professeur Ousmane Ndiaye wala nga dolli ci sama xalaat TV soo ko recherché rek vidéo bi dana ñëw. dina ñëw loolu dina yombal loolu. incha allah kon professeur tey dañuy ñëw ci garab gi nga xam ne mooy ngóol lañ. mooy ngóol lañ ngay wax. ngóol moom ngóol lañ laa ko xam. ngóol lañ waaw mun na nekk ça dépend ci waaw xam naa. voilà mais garabu ngóol lañ bëgg xam professeur lan mooy ay njëriñam ci wér-gu-yaram ak nu ñu koy jëfandikoo. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape nuyu nañ la ziar la di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ne ñu ngi siiw sama xalaat TV. comme ni nga waxee rek ngoon lañ ñun moom laa taamu bokk mooy la Ximiana americana mooy nom scientifique bi. Ximiana americana waaw donc mu nekk plante boo xam ne mag ñi dañ daan wax ni bu nawet jotee mooy garab gi nga xamante ni maanaam yeneen garab yëpp seen secret dañ koy jël jox ko ngoon lañ mu téye leen ko ba nawet bi passé kon loolu war a ne rek garab gu bëri njariñ la. donc loolu rek boo fa yemoon war nga xam ne bëri na njëriñ donc mu nekk nag garab goo xamante ni dafa bëri njëriñ moom it bëri lu muy faj mu am li ñuy wax ay vitamine C mu am xob yoo xamante ni xobi ngol lañ ba ci reen bi xas bi yëpp njëriñ la li ma ci njëkkee mooy xob bi soo ko boolee ak xobu citron limon maanaam xobu ngol lañ ak xobu lingom soo ko boolee def ko infusion baax na ci ñi nga amee saqat ñuy saqat mën na ko yàlla mën na leen a saafara bu fekkee xobu ngool lañ la baax na ci li ñuy wax les douleurs dentaires maanaam métti bëñ nga jël ko baxal ko di ko def di ko galax di baax na ci wala les abcès dentaires nga xamante ne dañoo am taab ci wàllu bëñ wala yu demee noonu donc da ngay gis ne baax na ci wala ñi nga xamante ni dañuy faral di wokkatu xasan bu bari donc suñu amee xobi ngool lañ di ko naan daf ko infusion di ko naan ak di ci sangu dina ci baax ñi nga xam ne dañu amee bopp buy métti les maux de tête surtout des maux de tête fréquents yi nga xamante ni da leen a xaw a sonal bu ñu amee xobu ngool lañ di ko def infusion di ko naan aussi dina baax ci ñoom ñi nga xamante ni dañuy amee li ñuy wax œdème de visage nga xam ne seen kanam gi day néewi boo xoolee ni day sadd waaw kay day néewi noonu donc bu ñu amee xob yi ngool lañ di ko naan di ci suuru tamit bu ñu ko mënee ñoom boole ñaar yëpp pour traitement bi gën a gaaw donc dina baax si ñoom. suuru bi comme cuuraay wala baxal ci. non baxal ci ndox da nga koy baxal du suuru comme def ci noonu di suuru mais da nga koy baxal sëgg ci nii jël musóor moor sa muuroo ko donc vapeur bi di la dugg baax na ci tamit ñi nga xamante ni dañu amee borom bopp ak yu demee noonu bu fekkee ñi nga xam ne dañu amee blessure mooy gaañu moo xam bu bees la surtout suñu amee xobu ngool lañ ñu dëbb ko ba moo ko jël poudre bi def ko ci dagg-dagg bi da koy gaaw woowal ñi nga xam ne dañu amee asthme aussi suñu amee xobu ngool lañ def ko infusion di ko naan aussi baax na si ñoom ñi nga xam ne dañu amee estomac aussi la même chose bu ñu amee xobu ngool lañ def ko infusion baax dina naan les plaies infectées nga xam ne dañu am góom bi dem ba infecté exemple ba xaw a kii donc bu ñu amee kii bi xobi ngool lañ yooyu jël ko baxal ko di ko raxasee góom bi ba pare di ci naanaale dina ko saafara incha allah ñi nga xamante ni defoon nañ ci vidéo mooy frigidité yi nga xamante ni bu ñuy sëy duñ njëkk bànneexu sëy surtout jigéen ñi nga xam ne yaa ngi sëy ak sa borom kër mais doo am benn bànneex donc da nga mën nga jël te lii tamit dafa bari Pape defoon nañ ci vidéo mais après nit ñi dañ may woo waaw dafa bari léegi da mën nga jël xobi ngool lañ yooyu jël ko def ko infusion di ko naan bu yàggee aussi di nga dem ba sentir
bànneexu sëy ci sa yaram incha allah. léegi boo amee xobi ngolañ xam nga sànq bi may ubbi dama ne woon ak xobi lingom mais bii bu fekkee am nga xobi ngolañ ak jus de citron jus bi baax na ndoxu lingom nga maanaam boo toggee kii bi ba pare nu mu tuddati xobi ngolañ ba pare nga jël ko boole ko ndoxu lingom bu fekkee nit ki dafa am hémorragie surtout hémorragie interne nga xamante ni dafay hémorragie mooy kuy génnee deret dog wala yu demee noonu dog ci biir waa nga xam ne léegi day am deret yu génn wala yu demee noonu donc su amee loolu mooy xobi ngolañ bi ak jus de limon citron bi boole leen di ko naan baax na ci ñoom. bu fekkee tamit koo xam ne dafa amee cardiaque problème cardiaque aussi mën na jël xobi lingom xobi citron kii laa bëgg a wax ngolañ yi di ko naan yàlla mën na ko saafara donc loolu lañ indi woon ci en général ci liñ xam ci xob yi léegi bu ñëwee ci reen yi moom it bëri na njëriñ bëri na loo xamante ni lu xob yi di def reen yi da koy def reen mën na ko exemple lu mel ni poudre bi boo am ko amoon maanaam boo jëloon reenu ngolañ waaw kay boo jëloon reen bi nga def ko sunguf nga jël ko nga jaxase ko ak karité loolu boo fekkee am nga hémorroïde boo ko ci def aussi yàlla mën na ko saafara maanaam ñoom ñaar ngay jaxase quoi ok bu fekkee da nga am reen bi ak reeni digóor defoon nañ ci waaw maanaam sénégalensis defoon nañ ci kii donc bu fekkente ni am nga boole leen nga ñaari bu fekkee da nga amee sommeil buy trouble maanaam nelaw yoo xamante ni day normal quoi ñàkk nelaw waaw ñàkk nelaw ak nelaw di yeewu yooyu soo leen boole di leen naan di nga dem ba di nga nelaw normalement bu fekkee ñi nga xamante ni dañu am ay bët yuy lëndëm wala yoo xam ne ñu ko waxee day fulu wala bët yuy xasan tamit bu ñu amee reen bi moom it def ko infusion wala ñu def ko décoction sax di ko baxal ko di ko naan di ci suuru noonu moom it baax na ci bët yu lëndëm yooyu wala bët yi di xasan bu fekkee les douleurs respiratoires la nga xamante ni dañuy am jafe-jafe nooy yi donc boobu bu jëlee reen bi baxal ko di ko naan yàlla mën na leen a saafara du reenu ngolañ su fekkee tamit dañu amee rhumatisme mooy tànk yuy metti su ñu amee reenu ngolañ boobu tamit baxal ko di ko naan yàlla mën na leen defal saafara su fekkee dañu amee ay céphalée mooy bopp bi metti noonu nga xam ne genn wàllu bopp bi mooy metti wala yu demee noonu wala la dysenterie amibienne mooy biiru tañi wala mu am anémie manqué de deret yooyu yëpp boo ko amee boo amee reenu ngolañ boo ko baxalee di ko naan yàlla mën na la saafara les maladies mentales nga xam ne dañu am ay feebaru xel tamit bu fekkente ni mën nañ koo def wala ñu defal leen ko jël reenu ngolañ bi di leen ko baxalal ñuy naan mën nañoo dem ba gis ci tan bon bu fekkente ne xale la bu am des diarrhées infantiles maanaam xale bu am biir bi daw moom it bu amee wala mu amee saan yooyu yëpp amee reenu ngolañ di ko jël yàlla mën na ko saafara donc loolu lañ indi woon ci wàllu côté reen bi léegi bu dee écorce bi tamit muy xas bi moom it mën na yu bari muy comme estomac bi ñu waxoon soo koy baxal di naan yàlla mën na la saafara bu dee angine bu ki amee angine su amee xas bi mu baxal ko di ko naan yàlla mën na ko saafara su fekkee ku am yuqeel la yuqeel aussi moom baaxul bu ko amee di baxal ko tamit di ko naan yàlla mën na dindi ba saafara ko donc yooyu daal lañ gënoon a indi ci li nga xamante ni mooy ci wàllu ngolañ waaw bu ñu demee nag doom bi tamit baax na parce que bu fekkee da nga bëgg a am karaw donc mën nga ko utiliser doom bi ci boppam boo ko jaxasee karité dina mayee karaw donc bu fekkee day nga am karaw yi dagg wala yu demee noonu di chute des cheveux bu fekkee ci wàllu deret kii la peau tamit dina mayee peau bu rafet bu liis daal doom bi waaw su fekkee plaie la góom wala blessure maanaam les maladies yi nga xamante ni ci peau bi la nekk les maladies de la peau donc yooyu yëpp boo amee doom bi tamit di ko ci def ko sunguf wala yu demee noonu dina ko saafara daal. léegi doom bi moom da nga koy defal. da nga koy dëbb noonu rek. da nga koy weer woo rek sàjj ko dëbb ko woo def ko poudre rek waaw. def ko sunguf rek comme ni ñuy defee ren bi sunguf rek. sa karité wala yu demee noonu. bu dee pour xob bi ñu koy naan dose bi nan lañ koy defee. exemple boo amee lu toll parce que xob bi weexul deful dara moom boo amee lu mel ni
comme ni ñu ko mën a mesurer maanaam nga boo amee ñaari ngëb sa loxo ngëb bu yem nag quoi nga baxal ko ci litre ndox di ko naan benn verre le matin soir baax na. kaas ngoon mën nga jël tamit kaas matin kaas midi kaas soir tamit baax na wàññiwul dara. bu dee xas bi moom mën nga jël kaas suba ak ngoon waaw ak reen bi tamit mais bu dee doom bi moom dafa toxique su fekkee doom bi da nga koy naan moom kaasu ataaya ngay jël jox nañ c'est un peu toxique. kaas ngoon kaas suba kaas ngoon baax xob yi moom mën nga def kaas suba kaas ngoon mais mën nga def kaas suba kaas midi kaas ngoon ñetti kaas bu la neexee mais reen bi moom même boo dee jël ñetti kaas kaasu ataaya lay nekk non astafurlah waxuma reen bi de doom bi dafa toxique kaasu ataaya matin midi waaw bu fekkee da nga ko baxal di ko naan noonu moom kaasu ataaya day na ci léegi boo ko defee sunguf di ko naan nag c'est la même chose bàyyi mu kii waaw nga bañ ba mu tey ngay naan waaw mais kaasu ataaya rek baax na jël muy bari waaw waaw bu non lépp lay faj ngoon lañ koy lépp lay faj waaw non problème mu respiratoire yooyu waaw parce que xam naa ku defoon recherche yi moom baax na ci asma moom. waaw nuru nañ daal baax na ci asma ci yooyu am relation boo seetee lu si bari. waaw wax dafa am relation. ak affaire respiratoire yi day affaire gorge yooyu quoi. man mas naa gis benn livre am naa benn livre gis naa benn defe naa tubaab la xaw ma naar bu ci doon def ay recherche ci asma ak affaire yooyu. mais defe naa recherche bi mu joxe ngoon lañ bokk na ci moom. te kooku du sénégalais parce que mais non scientifique bi lay utiliser. nga parfois non scientifique moom. ñëpp a koy soxla waaw ñëpp a koy soxla. comprendre nga tey ñoom mën nañoo wax la Ximiana americana mais da ngay gis ay américain rek nga utiliser ay chinois ay ñëpp. comprendre yow nag yaay xam ni ngoon lañ la. exemple sa dëkk. du fii rek la am. waaw kay ñoom ñëpp dañ ciy faju waaw. bëri am fii am na Asie. non waaw non scientifique kay boo ko déggee yëpp am na yëpp. waaw kay amul waaw. mais garab yu bëri am Afrique. am na Asie am na Asie. waaw am na Asie. soit ay Inde wala moom ay Chine. wala yeneen dëkk yi leen wër Amérique latine. voilà xëy na Europe moom dafa mel ni côté garab yi des nañ effectivement waaw. seen garab daal laa mel des na. non li ma benn chinois waxoon rek Afrique a les meilleures plantes. Afrique a les meilleures plantes. c'est que chinois yi waaw ñun ñoo gëmul suñu bopp rek. mais ñun dañoo jàpp ne fi mu ne chinois yi ñoo dàq faj ci garabu olof. ci gafayu sax mais ñun. plante mais ñun ñoo leen ëppale ay garab. waaw kay te étude bi ñuy def du ñoom ñuy def ñoom defuñu ko ñun defuñu ko jëriñu. ñoom dañoo gëm seeni garab. seeni garab waaw kay te ñun dañoo gëm seeni garab. waaw ñoom dañu am ay laboratoire ak ay clinique yoo xamante ne traditionnel rek la. seetlu lii ma lay wax seetlu lii ma lay wax képp koy ci déglu tam mën nga koo seetlu. boo dëggatee pharmacie boo jëndee garab xoolal ban dëkk lañ ko defee. man garab yi ëpp pour léegi dëkk yi may gis ñu koy defee yi jaay Sénégal ci pharmacie ñaari dëkk. Inde Maroc. man xam nga man ñaari ma jënd ma am habitude ma jënd damay liir waaw. boo garab boo jëndee ci pharmacie rek jëlal garab nga liir ko effectivement li si ëpp léegi Inde. Maroc lañ ko defee. Inde Maroc loolu dama ko remarqué. kon lu muy tekk loolu ñoom am na jéego yu rëy yu ñuy def. ci wàllum maanaam pharmacie. te ñun jéego yooyu des nañ ci taxaw. waaw ngay jënd ak garab fii ñun la. dëkku à part Maroc ñun wax la dëkku Afrique noire bii. nga di problème la. non c'est que Pape foofu ñun ñoo liggéeyoo rek mais daaw jekk defoon nañ ci benn séminaire ak Kit Fat Place man maa nga fa woon ba am na koo xamante ne fàtte woon nañ maa fàtte woon naa ko sax moom pare woon na pour financer ñu au niveau Sénégal ak ñun li may wax nii nag du médecine traditionnelle kese il y a la médecine traditionnelle ministère de la santé la woon. moo ko organisé woon Kit Fat Place ministère de la santé médecine traditionnelle ña nga fa woon médecine moderne ña nga fa woon lépp nga fa woon maanaam tout ce qui est santé au niveau de l'Afrique du Sénégal lañ au niveau d'Afrique ak monde bi yëpp ña nga fa woon donc on avait prévenu que dañuy defar ay médicaments yoo xamante ne en Afrique lañ ko defaree te unité centrale bi peut-être fii la waroon a nekk au Sénégal nga xamante ne nag Sénégal gi Afrique bi yëpp ñoo ko waroon a commencé di ko kii mais depuis 2 ans après déggaatuma ci dara ba am na ku volontaire woon joxe xaalis bu bëri pour ñu démarrer ko mais ñun suñu état yi ñoo liggéeyal quoi wala ñun ñoo liggéeyal bokk en Afrique waaw mais chaque année dañuy wax dara dugal ci tiroir yi pare ci mais lépp xam nga damay faral di wax ni Pape te man li may wax dama ko gëm donte au moins moyen pour exploiter ko mais damay wax ne Afrique a tout le Sénégal a tout
ñun ñoo waroon àddina bi ñun ñoo fi waroon nekk premier numéro 1 di dimbalaatu mais kenn waruñoo dimbali man loolu moom sama ngëm-ngëm la te lu mën a nekk la Pape bu ñu amee suuf amuñu or am nañ pétrole lépp a ngi fi dénk lan moo des mais lépp a ngi fi Afrique a tout le Sénégal a tout. lépp a ngi fi suñu suuf si ñu ne noonu nga ci kaw di yalwaan lépp fi am. lépp fi am lépp dara manqué wu. ressource naturelle booy wax. amul du benn amul. même lu fi amul sax boo gëstu woon di nga ko gis. donc tout am nañ pétrole am nañ gaz am nañ or loolu rek dafa doy. am nañ zircon am nañ suuf am nañ ndox am nañ géej. ñëpp am nañ ko ba ñun ñu am yoo xam ñoo amuñu ko. am na ay ressources naturelles yoo xam ne Afrique kese la. waaw mais pourquoi la créer le problème déjà. kon ci nit ñi la. c'est ça suuf du ci suuf si quoi suuf si moom mel na ni war a. waaw mais ci ñun ñi dëkkee ko la. mi ngi noonu mais yàlla baax na un jour viendra bis dina ñëw yëpp dina changer. xamuñu nag xëy na suñuy siti sitaat parce que li ma la fi waxoon rek Pape benn mag dafa mas ni wax ni jamono yi wëlbatiku leen lañ nekk mun ma wëlbatiku leen nag buñ defee rang ka nekk ndaara su ne wëlbatiku leen mooy jiitu. bien sûr te ñun foofu lañ toll comme que ñoo nekkoon ndaara ci dans le pays fi mu ne nii ñun ñooy jiitu day mujj ñëpp ñun la ñuy soxla ji mais nag day fekk ñu gëm suñu bopp aussi gëm li ñu am xam ko utiliser ko. salaam. macha allah. xëy na génération yi après dinañ ci gën a liggéey ci rek waaw bu yàggee dina développé. mais dépendance bi ok kon professeur ñu bàyyi leen la tàggatoo pour vidéo bi. waaw ñu jox leen dig daje rek ba vidéo di ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah.